auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim di wax rek alhamdulilah macha allah maa ngi jël kàddu ci turu soxna Ndeela ak soxna Roqe Njaay mi nga xam ni ñoo taxee woon lépp démb man seen kàddu lay wax di wax rek di sant di gërëm di wax di sant suñu borom bi mu ñu bàyyiwaat ñu teewee lii yàlla may ñu àggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin di wax nag maa ngi woo toutes les bonnes volontés des deux communes yëmbal nord ak yëmbal sud ku fi nekk responsable rek ñi ngi lay woo suñu conférence bi ñu war def le 2 juin 2024 ci terrain ci jàkkay Comico 4 bi maa ngi ci woo nag waa Comico yépp di ci woo colonel Keita bi yor camp transmission incha allah rabbi dinañ ko jéem soññ mu jëm teewee ci bés bi parce que zone am la maa ngi gërëm di sant di gërëm staff bi di gërëm Ousseynou di Ibou Guèye Fall Ousseynou Sène bu ma limee damay jum di lim di gërëm tamit famille Adja Kumba bi nga xam ne desee luñu ma dara macha allah yal nañu yàlla may ñu fekkee lépp teewee lépp ci barke Seydina Muhammad jërëjëf macha allah.